ñaan gi lañuy tudde duxaawu kafaaratil majlis. ñaan gu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Abu Hurayra moo nettali xadiis bi moo ne yonent bi daa waxoon ne ku toog ci ab jataay bari lu mu fa wax ci wax ju aay ak wax ju amul njariñ ak wax yoo xam ne daal bàkkaar la te tëyu ko, buy jug ca jataay ba mu wax lii: subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an laa ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. lépp lu mu waxoon ci jataay ba rek ci lu aay yàlla dana ko jéggal. kon ñaan gi li tax mu am solo mooy jataay yi moom bu dul jataay tudd yàlla wax fa wax ju aay daa yomb lool. nit ki sax mën naa am du ko yëg ba du ko tey, waaye day yomb lool ci waxtaan yi ci jataay yi. te yonente bi waxoon na ne bu ëllëgee de nit ñi leen di dugal sawara mooy, wala li ëpp ci leen dugal sawara mooy la daan bàyyi ko ci seen làmmiñ ci ay wax yu aay. moom sax daa taqoo woon ñaan gi lool ci jataay yëpp, da ko taqoo woon nga xam ne jataay yi tudd yàlla yi sax bu ci masaa jug da koy wax. Aïsa nettal na beneen xadis, sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha, ne yonte bi ñaan gi da koo taqoo woon ba dawul toog ci ab jotaay mukk, wala mu jàng alxuraan mukk, wala mu julli ak julli lu may da koo tëje baat yi. maanaam bu noppee ca loola di bëgg a jug baat yi la koy tëje. Aïcha ne ma ne ko yonte bi day gis naa la nga taqoo baat yi lool, ba looy def rek ba jataay boo toog ba looy def ci lu baax rek moom nga koy tëje. ne yonte bi ne ma sallallahu alayhi wa sallam, baat yi day baat yoo xam ne boo ko waxee ci aw yiw na nga xam ne loolu aw yiw nga ko tëje, maanaam aw yiw moo tëj yiw woowee nga ko waxee. soo ko waxee ci aw ay, maanaam ci aw ay nga jóge wax ko it mu daal lay kafaaraal ay woowa. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi loolu ñu ngi ko baax di leen ziara di sàkku ci yow bu dee gën nga ci chaîne bi dafa Madina TV nga abonné te ba si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam dugal nañ ko la woon bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.